ami site internet suñu live TV dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar li ci gën a fës nag dañ koy door rek kàddu yi nga xamante ne nag Ndaamal Kajoor daal dina koy yëkkati moom Idrissa Seck mu ne kii di Ousmane Sonko nag xale bu ndaw la bu fekkee rek mënta bokk ci jongante élection présidentielle yi dëlmal ci atum 2024 nag mën naa daal di muñ rek ba 2029 ki nga xamante ne nag moom mooy Momar Diongue daal di mer bu futu rek moom nag la mu daal di xam ne rek moo di kii di Ousmane Sonko nag ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy ñooñu politique ne commencé nañ bu baax nag di ko trahir nee na moom ba mu juddoo ba tey rek mosul gis ku mel ni Idrissa Seck ba tey rek li nga xamante ne nag moom la Momar Diongue daal di wax moom analyste politique fii nag nee na kii di Ousmane Sonko trahison bu mag a mag nag la nekk nag di dund jamono ji waaye nag nekkul benn yoon loo xamante ne rek lu ko bett la ndax Idrissa Seck moom nii la mës a mel ba tey rek ki nga xamante ne nag moom mooy Momar Diongue nee na ba tey rek moom Momar Diongue la mu daal di xam ne rek moom lu tax Idrissa Seck rek daal di bëgg a dëggal mbir mu nu mel ba empêché ki nga xamante ne nag moom mooy Ousmane Sonko rek mu bañ a bokk ci élection présidentielle ba tey rek leneen li nga xamante ne analyse politique bi naka daal di koy wax xam ne nag bu saytoo ba saytu li nga xamante ne nag moom mooy kàddum Idrissa Seck dafa mel ni rek moom kii di Ousmane Sonko nag da koy daal di déranger ba tax na nag jamono ji waru woon wax benn yoon nag que Ousmane Sonko na toog xaar 2029 du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi.